sama jëwriñ la maanaam kii bi may njëkk taab ci sëñ bi moom la woon ku baax Habib ni bilaay ñëpp xam daawul toog ci orclave maanaam spectacle sax na orclave moom Cheikh ñak Cheikh Ndoye daa mu doon sëñ ko xamee ko daan wax xarit moom daal amul personne def yoon ba sëñ bi xam bu sëñ bi ñu fi àndal loolu xam nga ngeen dem ci buntu ba يا فاضلا فضل هو الخلاق يا من بي فرحني الاملاق وجهتك اليوم والمساق كانت معتا وبينا ساق ما تعالى ما بي نفاق yoon ci ginnaaw nañ ko am arrière te toog ñi ñëpp dañ ko ñu toog ñëpp ñëw ñu toog ak toog ci ginnaaw Bamba nam lo gay ni tay moy bayu falilo te bayu falu Mustafa amoro xoolal jumaa gi Tuuba ak jumaa gi Njaaréem Masaalikul Jinaan Muntaha Basiiro nangu ndigal dina ko waxal seen bopp mais nangu doo ànd ak ndigal kon ndigal la jëfee ku ñëw jàkkaarloo kuñ toll nii li la wax mooy
kon boobu ñu benn kàddu du baax lu ñu ko xam ne ñëpp kàddu la ñu doon loolu mooy diggante na ñëpp maase dugg. waxal ki yor rajo yi ne ko rajo yi mi ngi riir mu xool mu ngi waaw borom rajo yi rek lañ borom rajo yi mel rajo yi day riir kay day riir saytu si bu baax Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de jamano Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de jamano Akira ya de dungal nyami dinni wedi ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de jamano Serigne Mbacké ya raweli kamano ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de jamano Mbacké Fallu ya de bingel Sey Fallu ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de ay kinam ya de randawi dinni Sey Fallu ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de Mbacké jabe jande Mbacké yalla nanga dundu ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de Rabina ni balal yo ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de ku jiital li nga jiital lu daan li nga say laate ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de ku jiital li nga jiital lu daan li nga say laate ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de akiram na boram ire de ga yurmani Mbacké ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de Mbacké jaga ya do Mbacké weli nya de dara ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de bi Sey Fallu ni de bi tawi sadi Mbacké ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de kiro kira arda de goni pulla ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de kira ya de talo bi do gaji maru ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de da mai di minna fata maru de go bela kana yo ko ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de da de katami bu qarani mo ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de da de kai sa uri mala do ko mo ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de da mi da tano mi do ko se mi me ya de jamano men Serigne Abdou Karim Sey Fallu ya de jamano
Serigne bi nee na bii bi xam nga ko lool nee na ñu doon jàngee ci Daaru Rahim roq boobu dafa bëri ay pël lool day naan wéy rek di jàng foofu ñëwee mais lii ngeen doon def rek ñoo yem noonu lañ daan def nee na loolu fan nga ko léegi nee na ñun ndongo daara yëpp ñu daan dem ci sécurité yi waaw te nee na lii dafa am solo dafa mel ni lu baax bi ñëpp bokk nañ nee na lii ñu def ci ñoom defee wuñ ko lu dul bëgg lu baax di nekk nit ñi ñëpp di ko wut te ku ne li nga am ba koy wutee nee na loolu nii loolu la ñuy wane sëriñ bi nee na bëgg bu baax a baax nee na ñu ngi leen di ñaanal bu baax yàlla faj seen i aj nee na ñu ngi leen di ñaanal yàlla sàmm leen nee na ñu ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg a yegg yàlla yóbbu leen nee na xool seet leen bu baax kon mbokk yi dañ def jotaay bu baax. waaw c'est le bon TV waa Kër Serigne Abdou Karim. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah gars yi ñu ngi siyaar ñëpp di bëgg ñëpp di am kontante tey ñu nekk ci kër gu tedd gi di këru Cheikh Abdou Karim Mbacké moom Sëñ Fallou tey ñu amoon ziar général waa fédération nangu ndigal Arène bi sécurité teewoon fii waaw ñuy rafetlu lool teewaay bi tey sëñ bi aussi wax dëgg yàlla recevoir ñu ñaanal ñu kon ñu ngi ñaan ñun ñëpp bu ñu demee ak ñañ fay fekk yàlla may ñu yokkute ba ñu yëkku di kontaan aussi suñu ci site internet bi nga xam ne suñu frère suñu rak suñu xarit Kona moom moo ko ubbi muy c'est le bon TV Kona porte parole association FILS Arène bi sécurité waaw ñi ngi ñaan yàlla suñu borom nii nga ñëwee tey kër Sëñ Fallou yaakaar bi nga ci am rek yàlla wéyale ko ba mu doon télévision yoo xam ne ay télévision lay nekk quoi waaw di big up ñëpp nag di big up ñëpp champion yi Bébé Saloum xam nga Laasana Ousmane Koma Daouda Xuma Fallou Galas xam nga Michael xam nga ak Abdou Karim ñi ngi bëgg yëpp ñi ngi Jibi Mbaw ñi ngi bëgg ñëpp quoi di am contenté waaw di ñaan yàlla daal taw feex rek c'est le bon TV c'est le bëgg TV ca kaw ca kanam asalaamaaleykum suma gars yi onsi billah bismillah inna waliyu yàlla onsi billah bismillah inna waliyu yàlla onsi billah bismillah inna waliyu yàlla jërëjëf Serigne Abdou Karim Mbacké naara moom awa fa yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér tey nag danañ sant ci bëgg di kontaan loolu ndax nag ci ëttub naaru moom awa fay la ñuy wax ak yow te buñ fi taxawee dañuy bëgg rawatina buñ ñuy jottali loo kàddu c'est le bon TV nag ci lañ bokk ndax suñu doomu nday Kona moo ko moom waaw di nekk benn révolutionnaire boo xamante ne si ku ne gis na li muy participer ci réewam waaw ñu ngi santaat bu baax sunu mag Laasana di santaat bu baax suñu président Bamba Mboup ndax nag lii lépp moom la di sant bu baax Ousmane Koma sunu mag sunu doyen di ziar ñëpp Michael a ngi fii xam nga Jib Mbaw mi ngi fii xumma mi ngi fii xam nga gars yi ba ngi fi daal xam nga maa ngi bëggee ñëpp waaw di ñaanal ñëpp jàmm tey mbégte laa am goo xamante ni si wax dëgg yàlla ci kër sëñ Abdou Karim Mbacké ñu taxawaay sécurité bi taxawaay bu rafet ba gars yi ziar ci jàmm ñu dénk ñu micro pour ñu wax ci duñ def lu dul sant waaw dooleel koy ay maqaama di ñaan sama borom defal koy tawfeex yéen ñi fi ñëw ñëpp nag lépp luy aaju ci yéen yàlla na ko sëñ Abdou Karim Mbacké fay yéen ñi fi ñëw ñëpp nag lépp luy
luy mébét ci yéen yàlla na ko Serigne Abdou Karim Mbacké taaw ndax attan na ko naar moom aw fay yàlla na leen ko defal ci barke Cheikhul Kadim moo la kala waaw mais respect agent de protection ji boobu avant zéro chef lasana waaw ñu ngi sant Bamba Mboup bu baax a baax ñoom Kona waaw ñoom Bébé Saloum ki ñuy gën a sant nag mooy tubaab bi nga xamante ni moo ñu yóbbul Serigne Bamba sa géej ba tax li yëpp am ba Kona jóge ba Dakar ñëw fii Cheikh Abdou Karim Mbacké mu ñaan ko pour c'est le bon c'est le bëggee jëm ca kaw ca kanam match bi tas na wala ma tàq na man moom waruma woon wax sax waruma woon wax mais nag damay jox la war a baax man li ma waroon wax yëpp gars yi wax nañ waaw mais nag dama bëgg na ñëpp abonné si c'est le bon c'est le bëggee waaw tous la war a baax waaw mais salaamaaleykum bismillah bismillah ina wali yàlla bismillah ina wali yàlla waaw mais kii sama rakk la Bébé Saloum mais oui moom sama gars yi c'est le bon c'est le bëggee TV sama gars yi dama bëgg nag yéen ñëpp ngeen abonné te xam ne ki nga xam ne mu moo ko bi révolutionnaire bu mag a mag la damaa bëgg ngeen xam ne xoolal soo leen bëggee gis télé bu am solo mucc ayib ngeen jàpp c'est le bon c'est le bëggee TV mais nag di wax ne tey fii ñu taxaw nii mbégte ak fierté kese suñu rakk ji Mbow da ko waxaa dafa ne gis nga xoolal tubaab bi la ñu war a sant waaw moom mi ñu yóbbul Bamba géej ba Bamba maanaam bu saawan baawan waaw kon suñ Bamba ziar bëggee kontaan nañu mais bëggee